bépp wirt booy jàpp nee na day àggale jaam taalibe ba ci yàlla moo xam da nga ko jàppe ci Seex Ahmad Tijaan wala nga jàppe ko ci Seex Abdul Qaadir Jilaani wala nga jàppe ko ci keneen ku dul ñoom ñëpp daal ci borom kilifa yi borom ngir yii nee na dañ daan jël jaam wommat ko ba delloo ko ci yàlla kon bu reetaan kenn ci ñoom Bamba nee na bu lekk kenn ci ñoom kon tijaan bi mooy murit bi mooy tijaan bi bu fekkoon tey murit bi dafa àgg ci yàlla tijaan ba àgg ci yàlla xaadir ba àgg ci yàlla laayeen ba àgg ci yàlla bu ñu dajee ci penc mi yàlla jooju la ñuy waxtaane ndax Moodu lënkale moom la ñu bokk pour waxtaane ci yàlla ñëpp juboo waaye bu la sa sëriñ xamalee boppam sama sëriñ xamal ma boppam kenn sëriñam xamal ko boppam boo ñëwee indi sa sëriñ kii indi sëriñam bu ko defee penc mi du jàkk moo indi jàkkay tijaan jàkkay murit jàkkay xaadir jàkkay laayeen lii waratul am ci lislaam jàkkay tijaan baaxul du dëgg jàkkay murit baaxul du dëgg jàkkay xaadir baaxul du dëgg jàkkay laayeen baaxul du dëgg wa anna al-masaajida lillaahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan wa lan najida min duunihi multahadan illaa biraaqan minallaahi wa risaala lii la yàlla wax. jàkka yàlla lañ koy tabaxal nga xam koo tabaxal jàkka ku dul yàlla billaahi wallaahi tallaahi yow moo xam dañ koy dëpp jàkkaam ji fu mu jëm jëmee ko fa gis ngeen ko yéen góor yàlla yi kon fa tabaarakallaahu yooyu la ngam ak naan Seex Ahmad Tijaan ku yor tariixam dootoo siyaare wàlli wu dee wala wàlli wu dund dañuy waxal naan Seex Ahmad Tijaan waxu ko naan Seex Ahmad Tijaan lépp luy tasaare ak bokk lépp luy noonale ay jullit lépp luy tax ay jullit bañante mosu koo wax luy bennale jullit yi la daan wax luy boole jullit yi la daan wax luy tax jullit bëggante la daan wax waaye du ma may tijaan jabar du ma may murit jabar yii teguwul fenn ci ay tàqu dong la innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun la alquran wax jullit yi nañ bëggante nun ci ñëpp foo xol yi ba mu sëkk def ci yàlla kenn ku ci ne bu leeru yàlla nekkee ci sa xol boo ne jàkk sa mbokku jullit sa bopp ngay gis nga bëgg ko ngir jëmmi yàlla ni nga bëggee sa bopp waaye day fekk day nga gis yàlla ba noppi de ndax boo xasee gis yàlla dootoo gis kenn yàlla ngay gis ci moom moo tax Sëñ Tuubaa waxoon wa man ra'a siwallaahi ahad fii ayyi shay'in fa huwa muhtadin jëlit li annahu jalla kamaaluhu sër bilaa xafaa'in inda kulli man yasir ku xool te gisoo yàlla da ngaa weddi yàlla te da ngaa murtad yàlla moo gën a feeñ lépp fa tabaarakallaahu kon kilifa yi wax nañu bind nañ teg fi jéem nañ ci liggéey nañ ci ba léegi jaar ni ñi ngi réere yàlla ñi ngi bañante ñi ngi noonante lii daal mooy li nga xam ne nii moo tardé diine ji moo tardé lislaam bi nañ góorgóorlu te àndandoo nekk benn jàppante te bëggante yéenante jàmm di waxante dëgg waaye jullit boo xam ne bu xëyee gàddu eselam ci mbakkam bëgg lu dul teg ko mbokku jullitam yéeg ci kawam jàll bu la waxee fenn na bu la joxee rendez-vous faussé tam bala maa am lu ma naqadi ñu ne rendez-vous Sénégal bu la joxee 9 heures ñëwal 10 heures mais lii ci jullit est-ce que lu waroon a am la xeex leen lii mu dañ du dëgg lii problème la tubaab bi nga xamante ni gëmul Seydina Muhammad bu la joxee rendez-vous 9 heures mooy kan dana fekk mu taxaw ay loolu moo dëgg kon moom kat bu gëmul Seydina Muhammad dana raw bu ñu baaxul ah jikkoom yi baax na kon de ndax Sëñ Tuubaa nee na nangu naa ñu liggéey fonk na kilifa dañuy teel a yow waaye jullit boo xam ne day nelaw ba jant bi dem ca kaw kii man lépp tedd ki man boo gisee kuy bi den sax damay tiit mosuma bi dën man mosuma bi dën ci maa la ko wax laa def taali bi yi may nekka dañ daan dem ba mu yàgg naa en bàyyi doon nelaw guddi man leen danaa nelaw bi damay tëdd yàgg nit ku dul nelaw amul kii man la de kii man la kon fa tabaarakallaahu nañ sant yàlla bu baax a baax ndax lii nga dégg yàlla li soxna si wax léegi moo ca nekk nekke baax daal day gerte jaar wallaay wax na dëgg waaye ba mu xoolee sama yaram dafa daw nekke baax daal day gerte jaar lan Cheikh Moussa woon man sax mbir mi kaw la ma jógee da koo dëkk wax na dëgg waaye man nii di wax ak yéen billaahi wallaay mbir mi sax kaw la ma jógee ndax man bi may wuti yàlla wutu ma woon ay taalibe wallaahi bi may wuti yàlla xalaatuma woon ni taalibe sax am na far xaw ma luy taalibe bëgguma taalibe man yàlla laa bëgg dem doon ko wuti ngir lan ngir lu defal sama diggante ak sama borom ak lu defal sama diggante ak sama bàmmeel lii moo taxoon a wuti yàlla ba ma jot
taalibe fekkee wallaay dafa maa bett waaye sóoraale ma ko yàlla xam mukk wallahi wal Qur'an kon fa tabarakallahu waxtaan bi sax gudd